Diomaye dafa échec. waaw ci rencontre boobu. échec. waaw nu mu échecee. xam nga lu tax mu échec. waaw. moo doon premier génn bu njëkk bu Diomaye. waaw. dans la coalition quoi. ci politique ci coalition bi. waaw première sortie. waaw bu Diomaye ci coalition. Diomaye de président. président. dañu lu baax de. première déclaration waaw. c'est vrai. président yi ko def yëpp dañoo réussir. gis nga loolu ci politique dafa am lu muy symboliser. sa première sortie ci rencontre politique bu coalition Diomaye bi nga ne tey moom nga yaakaar mu porter la au pouvoir Diomaye li mu bëggoon amu ko de jour boobu est-ce que xam nga ni Diomaye kontaanul. ah bon. déedéet il souffre. non. kontaanul ma ñëw kontaanul. maa lay déglu. ci politique lañ ne nag dama lay wax. maa lay déglu. yor lay déglu. parce que rencontre bi dafa échec te nee naa la njiital président de la république ci genre rencontre yu mel nii surtout rawatina bu mel nii. waaw da nga koy bëgg a def lu rëy a rëy ba ñëpp xam ni kii doole ma ngi nii mais tey ku ñu ne lii mooy doole président Diomaye looy wax. loo xamante ni réunion départementale bu Pastef fa ko ëpp doole. fuuf. waaw. benn gisoo fa nit koo xamante ni Diomaye war naa mën a compter si moom nii ak mairie sax su ma ko soxla woon mën naa ko gañe. amu fa de déggoo ma de. amu fa. gisoo fa benn nit laa la wax bu ñu ne la waxuma la réew de. ne la ab gox rek commune. waaw. bu ñu ko soxla woon mën nañoo yaakaar ci kii ñu gañe ko. gisoo ko mu toog fa. est-ce que yaa ngi dégg. maa ngi dégg bu baax. deuxièmement bi mooy. waaw. liñ ko gëmloo woon ak la mu gis bokkul. nañ ko gëmlu ak lu mu gis. déedéet la mu ko gis bokkul moo tax ma ne leen yéen da ngeen a seetluwul bu baax 1 2 3 ngeen naan ma nit ñaa nga fa nit ñaa nga fa nit bu dee lii mooy nitu Diomaye yi lii mooy la coalition Diomaye. Sonko en 2029 jarul sax moom muy samp boppam na samp 16 ba muy toog rek 16 ba gañe 16 ba muy defee audience. waaw buy wax 16 ba muy toog buy def laay jarul Sonko di présenté wu na teg 16 ba rek 16 ba gañe. merci beaucoup Cheikh Niang kontaan naa. 16 ba rek bu ko tegee 16 ba gañe bu dee ci lii la Diomaye yaakaar. kan nga fa gis Abdourahmane Diouf muy balbali. Abdourahmane Diouf nga xamante ni laa la wax élection yu ñëw day am problème pour dem benn député sax mënuñu ko am ginnaaw bi mu defee déclaration am la ko ñu baree bari ci ay cadre ndaw lañ bàyyi. waaw. Mimi Touré non Mimi Touré képp kuy incarner valeur waroo ànd ak moom loolu man maa ko wax képp kuy incarner valeur waroo ànd ak moom parce que matul kilifa. lu tax nga wax loolu. kilifa du gedd. kilifa du gedd. kilifa du gedd. te Mimi la ko tàggaleeg Macky Sall mooy gedd man kilifa bu ma gisee kilifa guy gedd rek ma xeeb la. Macky Sall ànd nga ak moom élection jiital na la dem ba à la dernière minute mu te keneen nga gedd devant l'opinion nationale gedd nga def. gedd dem tey ñaar ñooñu ci nga yaakaar ci ñoom nga yaakaar. des na. non ci ñi fa gën a nit ñi xam laa wax mais ñenn ñi fa des kan moo leen xam. man ñi wax lan. Maître Abdoulaye Tine. waaye xoolal non Elmat xoolal man wax ma ñu nit ñi di wax man waxuma Maître Abdoulaye Tine. Serigne Gueye Diop xam nga. Serigne Gueye Diop yow boo ko xamee li mu nekk ministre tax nga xam ko. waaw man ñi am dayo laay wax ñi nga xamante ni nit ñaa ngi leen di wax sax au moins. nit ñi di wax laay wax. Maître Moussa Diop. est-ce que Maître Moussa Diop. ah moom yow Maître Moussa Diop nga xamante ni. mooy borom Fouta. ah. mooy borom Fouta borom Matam. waaw taxal ma ñëw rek. ñooñu ñëpp ku ci ne. mën naa la wax ci ñoom téere loo xamante ni kenn du ko dindi. Maître Moussa Diop toog nañ fii ma lay jox ay cours de droit di ko corriger est-ce que yaa ngi dégg. waaw. loolu am na wala amut. waaw am na waaw te li ma lay wax kenn du ko dindi Elmat li ma lay wax ci ñoom ci ni erreur yii la ñuy def ci wàllu yoon. man dama ne la seen njàngub yoon sax laa la wax. nee naa la invité leen ñu ñëw. waaw loolu kay danaa ko def bàyyi leen bañ pare rek danaa leen invité ngeen jàkkaloo. non xam nga te beneen bi alignement bi ma nekkoon ci logique gu Diomaye. waaw dafa dafa am défaite. défaite waaw léegi dafa bëgg nga leeral man. waaw léegi dama ne la. Sonko ba mu wootee Tehran meeting ba. waaw dafa fees ba foo satti mbat. Sonko du président de la République. waaw yorul pouvoir yi. yorul moyens yi. mais woote àdduna bi yëpp teew. ñëpp koy Amérique ministre desul. ñëpp koy député desut. DG yi. DG desut. waaye Diomaye woote gisoo ministre benn ministre xaw ma ñaar. ñaari ministre fa toog. waaw ana député ya. ak benn ana ñeneen ak ñeneen. représentant du chef d'État. est-ce que yaa ngi dégg. waaw am na sax léeg-léeg ñoo xam ne mën nañ laa tontu ni yaa ngi juum. juumuma de man li ma wax lu leer laa ko teg. waaw am na ñoo xamante ni même bu dee dax sax du ñu ay leader ci coalition Diomaye mais xanaa nag président buy def lu mel nii mën na leen invité ñu ñëw. président day invité bi day am prérogative invité nit. ne ko ñëw invité naa leen ñëw leen. waaw. lii mooy li war a tuutal Diomaye gis nga aujourd'hui ñu bañ ko ak ñu nangu ko l'administration sénégalaise
nu mu sant Sonko la sant. c'est une réalité indéniable. parce que ñi occupé poste yi gën a stratégique au niveau de l'administration moom lañu àndal moo tax ma ni administration Sénégal sax Sonko la sant. beneen élément bi mooy mbedd mi Sonko la sant. parce que il détient la majorité populaire. sur ça nag. deuxièmement bi assemblée nationale nu mu sant Sonko moo téye la majorité. moo tax ma ne yéen ñii gënt naan jomaay na dàq Sonko yéen a woo leen sax réew mi jàmm. ñi wax jomaay la yéen a dof waaye jomaay doful. moo tax est-ce que yaa ngi dégg waaye ku téye lii sim réew nekk sa premier ministre ba ñu naan jomaay kii Senghor Mamadou Dia nangam et cetera ba indi soir ba fii bokkul de bu leen jaawale de Ousmane Sonko force bi mu am ak li mu tekki tey ci politique histoire politique bu Sénégal man maa la ko wax je défie quiconque amul benn premier ministre dans l'histoire de notre pays bu mu sa am dayo gu mel ni Ousmane Sonko am waxuma la sax premier ministre président laa la wax président musu ko am maasamaang nag premier ministre lii mooy li yàlla dogal ba keroog muy jeex mais tant que jeexagul lii mooy li fi ne man de ñaanoon naa yàlla man bu ma nekkee président de la république am premier ministre bu taxaw lii lenn rek nag mooy mën a tax doo ko mën a nangul wala nga bëgg ko bu ndoxatal mooy damaa yóotu beneen mandat damaa bëgg a am beneen mandat te waa ji kat moom du ma ko may nga ni kat naa teg samay pexe ak samay stratégie pour jéem ko diaboliser waaw moo tax keroog man la le discours de Diomaye waaw ñeent yi la rek mooy ban Diomaye benn je suis dans l'analyse politique nag lu ma dara kenn waaw benn bi discours bi fi mu njëkk a orienté mooy waaw naa ko jaxaseeg kilifa diine yi loolu benn la si parce que quand le président dit que ni kilifa diine yi am na ñoo xam sax ñu ngi may woo nee na seen xel dalut waaw léegi bu ñu ñoomee sama xel dalut nan laa war a def boobu am na ñoo xamante ni bu ñu amee gis-gis bu gàtt rek dañ naan la tax ñu woo ko ba am na xalifa boo xam ne dafa yónnee nit mu teew keroog. waaw dégg nga ko. waaw dégg naa dafa yónnee un représentant mu teew. waaw kon foofu lan fan la bëgg a orienté gis-gis yi maanaam Ousmane Sonko ñii kat kilifa diine yi sax seen xel dalu ci moom est-ce que yaa ngi dégg. mën na def déduction boobu. beneen mën nañ ci def déduction boobu beneen bi. waaw mooy jaxase ko ak le reste de l'opposition. le reste de l'opposition. parce que nee na une opposition dans une république normale dañ ko war a respecter. waaw dañoo respecter opposition bi. kan lay waxal. te Ousmane Sonko